الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof muy seen boo xam ne dara taxu kaa jóg lu dul lenn ci njariñ yi nga xam ne xamu leen ko woon mu leen koy indil benn par benn tey nag ñu fas yéene leen indi daal secret la yastaxlifannahum waxoon naa leen ci benn vidéo ne képp koo xam ne bëgg nga dëgg-dëgg sirru ismullahi azam wala dëgg-dëgg secret boo xam ne secret xéewal la demal nga gëstu ji la yastaxlifannahum lu ko ci gën a gaaw amut moom lañ leen indil tey del wax yow mi nga xam ne yaay soog a ñëw tey seetaan suñu vidéo bii bu fekkee ne abonné goo nga abonné te partage vidéo yi xanaa bala ñuy gën a xóot ci secret bi rek dañuy defati ab fàttali comme niñ ko daan defee ci yenn vidéo yi di la wax ne nga abonné te partage vidéo yi ndax vidéo yi ne dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal listixaar man nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer naññi yow mi nga xam ne da nga bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nga ñu contacter ci même numéro bi waaye nag groupe whatsapp bi am na ay conditions yu ne ciy bokkee boo ñu contacter rek incha allah des na la wax conditions yi di la wax ne bu fekkee secret bi am na lu desee leer ci yow mën nga bind say laaj ci commentaire yi incha allah mbokk yi tey secret la yastaxlifannahum gii ñu leen indil day secret bu am solo di secret boo xam ne bu fekkee da ngaa bëgg a xéewal ci lu gaaw fexeel ba def ko secret bii nag ñi ngi ko teggee la yastaxlifannahum moom boo ko gisee nii boo xoolee la yastaxlifannahum yi nekk ci biir parce que mën na 10 la yastaxlifannahum ci biir ñu jaxaso ko ak qul huwallahu ahad waaye bala ñuy gën a xóot ci secret bi dañ lay wax yow mi nga xam ne xéewal daf la jafe ñi ngi lay digal ci lii nga def ko som bi nga xam ne soxla nga ko ci xaalis fexeel ba wut kayit yu weex yi nga tollale ko ba mu tolloo kayitu 10 000 nga wut ci lim bu tollook la nga soxla ci xéewal kayit wu si nekk bind ci benn baat bii muy la yastaxlifannahum boo noppee jëmmi kayit yooyu yépp ngay jël maanaam nga lakk ko ba mu nekk doom boobu ngay jël def ko saafara doom boobu chaque guddi pendant 11 jours maanaam fukki fan ak benn rek guddi gu jot góom boobu noonu nga jëloon def ko mu nekk saafara si da nga ciy sang guddi gu jot njëkk ngay werdu boo ci sangoo ba pare nga toog ci benn béréb werdu la yastaxlifannahum 7777 billahi li si laa ilaha xayruhu lii kenn du ko def te suñ borom joxul la xéewal gu yaatu kon secret bi la lay indiloon tey wasalaamaaleykum